bando len layal azir serer o morso pa morso re mekena layal radio fatik radio fatik kat ka en woyo pour dambatin fatik mave ya ba jek ba moso jek anga tagge dakar mbakaw lakh rek o jek anga communiquer ka ware na yene fatik mbakaw lakh rek laytu manun me o xane na saliw ne ya xedu si saliw mbake xebul xatal be dango do xel kom pour kom kom saliw ndura li jante radio atin fatik pour itam fatik ma fay wat met ka waxtan fa abi xakora on di ko do tuñ in wat iyam rew to ande rew dum win onde bandong tatu wale to in wageno deti nako dakki makin bananta ko dumbir tanya makah ba umat wale to wano halis yaw banan de to warna nano to wale to gargen win lane building administrative um jala bila rok fa yor nanu anday kene la yona refe awara fe jaliro dara masiro jabari ka sa sel tiset ne mosa jinn ne moso gar genu rek salam tongi mam genu ya mi kata lorote tar genum dalay ngey jega fu la chalel we si jegam chalel refa nga dakar talay ngey ma rafo ndako bu me xamena to pre premier etage deuxième ndoko la no bay fo ñama kan ndoko ino jege al parto fo samdi xam deti dong we boy so bam ndoko la barak no fe angay deuxième étage mo fonde jinn rafa de de kon ko lay ne entré boy mi som de tidu talay ngey sisi yepp ye irando ka pour taf ik taxa jan ak men 400 projet win comme je gaffe ro chalel ko de tidin hot 400 ko yegi kan ngar ci ko boisson ngo mak gardon o borale xel ina yerin o lay ne boy en tout cas xam marié Marie kinoko la kafelo nga rek ko maro boyole so ofu de nga do ref saman ko narno pous ndaret fo goye gat fo mbomne mbomne yo kan def triade ko jonan kiran talay nge en tout cas ne taxon kero kuma olay ka te xam gan binun deti do olay ka te mi atu laxom bugum dikam ni to korum ka takin to bugiran rok ten do mu tare kander no nun ko korum fa to korum fa ba umnu nga yambu dwa to bi ala yora nge wat kate ngirin kon azir no ñew serer ndok deti o mos xano xon yam rok kate ko lu na se say atil mati Nak ba ko mo jande gere vitale après mor saye Noko detaleng no ko ne sukandi ko tel Ni ma na ho jorele Are ko wona man a janga o refo elew mu ñanan Tare en ni ci tore en université Tayet ngo jek chalel wo ndok Batin ke dara ko elew la hub na haga sal o dimi sene to kafat na 400 waxe mu nya waxe mu nya andaye hoda de tin rogof ya hot na kendum o ngod faxe to jege o nyiri serer furem na ka waro gay na ka o dele mum adim xaye de nda fak serer amos anga lay askan fala kasfu lay na yo kala le serer ande chaan bo serer ka xaye amojo may tere wona ndako ta sax to ya go ngar ñu mo jéxaat nga dum xeja ka hub na nak som bo hub nga den tan mu waga xej nak at na ka re bo tangal passé mo tax premier na jéga sukar nda ko yek na ka ko daga ha da rek at na mos kefel to felé mok nda o lay nga ki ne gar e ngol jab ke kuma ona fi ngan abla ndjay ref gor fa yox te tous are fo lu pare ko woni na gen na sa te fena layel pakom fatu du fa gen na sa te fena layel tokason fa gonan ru ra gen ma ando na ende san ka ta layel tokason
bako max sengora gën na sante fi ne lay lay ngele fa do dundé sané gën ma andona ay camarade kata lay lay ngele ko na fi ngandi dara ñew fo ñew won bu na ñew wato andaye xana xon wara e berse a éviter ak waro na ñew wa yamo kin ka mu jum xoli ran Thank you.